asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel fii ci jumaa ju mag ji nekk Touba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ànd ko ak commission bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu weer wi ci njiitul Serigne Mamadou Mamoun Bousso mu ànd ko ak Serigne Abdou Diop imaam mi yara kaddu gi waaye ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Serigne Afiya Bousso ñi ngi waat fii ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent ci weer wi waaye ñu ànd ak Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous mu nekk ca Daarul Moxti dox suñu diggante ak waa Tiwaawan waaye ñoo ànd ko ak Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite mbooleem représentant xalifa général des mourides yi ne ci Sénégal ànd ko ay itam commission bi nekk Dakar ci njiitul imam Diène ak imam Ndiaye tey jii nag la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ginnaaw bu ñu selmalee timis yéene nañ ci ne nañu séntu weer wi bi ñu noppee ñëwaat nañ ci buntu sow bi jàkkaarloog tali Alaaji Babacar Kébé Ndiouga yàlla na suñu borom doole ay leeram kaddu yi nga xam ne nag mooy doon kaddu yu ndigal yi bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha waxtu wu ne mi ngi jóge ci Serigne bi ñëw directement ci Serigne Modou Mamoun Bousso wàcc ci Serigne Abdou Diop imam mu war koo jottali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñuy séntu nag weeru safar wi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne na ko jullit yëpp maa sant la boromam kon Serigne Abdou ñu bàyyi ko ak kaddu bi mu jottali ndigalu Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ni ko sëñ Fallou Gallas la waxee rek noonu la demee maanaam weer wu ne sëñ bi dana yebal ci jumaa ji ngir mu yéene bi wax ne ñu séentu weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu ne waaw te ku ci xam lu wér nga ñëw yégle ko bu ko defee buñ ko yéenee ba noppi dañuy toog ci sow di ñun ñëpp di séentu ak di jokkoo gox yi ngir dajale xibaar yi bin jokkoo nag ba waxtu bi nag mel na daje nañu xibaar yu bari yu wane ne gis nañ ko ci biir yu bëree bëree bëri bi ñu defee loolu nag lañ jokkoo kër sëñ ba yëgal ko ba sëñ bi kon joxe na ndigal ne kon ci noonu ngeen ko gisee rek kooku moom it joxe na ndigal ci ñu wax ne suba kon mooy benn fanu safar waaw ñëpp xam ne kon suba ci altine ji mooy benn fanu safar kon nag ñëpp ni ko xam kon màggal gi alxames lay doon kon waaw ni ko ñëpp xam moom waaw màggal gi ñu xam ne alxames lay doon kon daal ni ñaan waaw ni ñaan bu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sabar waaw dëppee ba bëtu alxames altine talaata àllarba bu alxames ci lay jógewaat bu ci jógee bu juróom-ñetteelu fan mu alxames lay doon waaw kon bis bu alxames lay doon kon na ko ñëpp xam noo ngi ñaan nag sëñ bi yàgg fi lool te wér te li ñuy wut ci màggal gi lépp yàlla may na ko ci xeeti xéewal yi ni war a doxale yëpp nu am ko te am daje ci ngërëmul sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. élection weer wi waruñu ko yëkkati lu dul na ndigalul sëriñ bi moo jib ginnaaw sëriñ bi dafa tànn ab commission boo xamante ne bii ci jamonoy sëriñ Saliou la ko tànnoon fop ay ñu ko day jiital leen ci muy sëriñ Modou Mamoun Bousso imam ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifa yi ñu ko seqal kon ñu ngi sàkku képp koo xamante ne bii organe bi nga yor ci yoonu murid lay tënku bala ngaa waxati ne weer yi feeñ na wala feeñut nañ nekk ba jot ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ndax ñi koy séentu mbooleem région yi ñu ko fiy séentul buñ ñu waxee ne gis nañ ko it ñun amuñu droit wax ne gis nañ weer wi dañuy delloowaat kaddu gi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha na ko dëkk sàngam ak dëkk sàngam gis nañ ko bu nu sëñ bi ne nañ wax ne feeñ na ñu wax ne feeñ na bu nu sëñ bi ne bu leen ne feeñ na dañ naan buñ feeñut kon ñun amuñu droit joxe ndigalul weer wi feeñ na ci Serigne Touba waxuñu ko kon nag ñi ngi sàkku ñëpp ñoo xamante ne bii ñi ngi ñuy bàyyi xel bala ñoo joxeeti ndigal nañ nekk ba Serigne Touba joxe ndigal ba noppi ñu joxe ndigal loolu ndax ndigal benn yoon lañ koy jëfandikoo te Serigne bee ñuy jox ndigal laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabuli sani nuru na jekk nañ mu wóor la na jekk na da koo gën a wóor ñi nga sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum